ambassadeur Océan FM. Sëñ Moustapha Seck moo war diplôme bi ambassadeur Océan FM. moo def ñu def sa force ni bind ko ci ba nga xamante ni foo ko def ñu xam ne foo nekk ambassadeur Océan nga waa Océan FM fu mu nekk Sëñ Moustapha Seck lañ ci nekkal Ablaye Diop moo ko initié moo la ko nommé. suñu directeur waaw directeur bi. Sëñ Ablaye Diop ndongal moo la nommé ambassadeur Océan FM. boo nekk Océan FM nga ma nekkal. softal na la ci portrait bu neex boo xamante ne bii nag bis bu la ko wanee na nga dëgërlu ndax 1917 ba sëriñ bi ñu di teg xeer wa la woon ca njaareem ñu def jumaa ji beneen 24 julli ko ci 17 18 la keroog ba ñu teg xeer wala sëriñ bi ñu ko tegee ba noppi wax ni def ñu julli photo bangoo ci ca njaareem la woon 1917 njaareem suma dëkk ba ci 17 la woon ñu tabax ji jumaa juróom-ñaaraat 24 ñu julli ko photo baa ngi noonu ci 17 la woon booba ak léegi 7 ans la ci ren. ndeysaan bii ñu jox na ko nii ngir ngay teg xas day Sëriñ Tuubaa yi loolu am solo la kon na ko bàyyi xel baax dëgg waaw sëñ Bac ñu am luñ ci leeral sëñ Ablaye dañoo bëgg a leeral sëñ Moustapha mii nii diplôme bii nga ko jox mu doon ambassadeur bi am na bis bu ñuy taxawal novembre bis ba mboolem ñu jaar fii ci Océan FM di ay jàngkat ñoo tax ñu saytu bis boobu di ko def nga xam ne ci la ñuy dajale ñi fi jaar ñëpp ñu mën a yaatal bis bi def ko bis bu mag diine de gala bu mag boo xam ni ñoom ñii dañ leen di sargal nga xam ne novembre lay